والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، ايها الاخوه، نتحدث اليوم عن حكم صيام حق الفطر. وصيام الظهر اولا النبي لقوله عليه الصلاه والسلام: انما الاعمال بالنيات وانما يفيد بهما نوى. ونية تعني تعهد الشخص بأن سيزور خبر أو الفجر، وإذا كان تسليمه على فرد فلا صيام له، لقوله صلى الله عليه وسلم: من لم يكن صيام قبل الفجر فلا صيام له. ثانية الإنسان عن جميع الإجابة من الفجر إلى الغروب، لقوله سبحانه وتعالى: وقلوا اشربوا حتى يتبين لكم أيكم أطيب من الخير الأسود من الفجر ثم أتم صيام الليل. وإن يمكن أن نعلم أن الصيام لا يعني وجب على عمل الأنفس، وعليه عليه اجتناب المحظورات وعدم قوة المحرمات. ورسول صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من الدم والخلق. فإن سابك أحد فوجئ إلى عليه وخذني ساكن. ويقول أيضا صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الصوم والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وفي حديث الاخر يقول صلى الله عليه وسلم: رب الصائم ليس له من صيام الا الدعاء، رب الخائن ليس له من صيام الا السحر. ايها الاخوه، الصيام يفعل ان يكون وسيله لتقوى الله ومرافقته. والعبد الخليل رضي الله عنه وارضاه يقول في هذا الثلاث: ثم الصيام ينتبه لمن ينحسر في حدث الاكل فقط فيما قدر، ورب الصائم مع الكرامه ليس له من وجهه. صوم أن يصوم كل عمر أن تؤلم يجري من المسلم، وتنسبوا أن نهر إلى العرب، والمسلم السمع إلى المعدل، وكل فكرة من المدينة كما تقدموا أبدا وشكرا غيرا. ربنا تقبل منا أعمالنا، وأقبل عنا الحسنات، وكفر عنا سيئاتنا، إنك مجيب الدعوة. Thank you.
loolu nag ñu ñëw yëmale si loolu ngir ma ñu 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 nag ñu bëggee gën a fëre kii mooy bala ngaa da ngay am lu wéet lu wóor ci ne yow kat bu subaa dinaa woo te loolee ba lu wóor ñu ngi yëpp am balaa fa jar nga waaye dafa kee ne man mooy am fa jar nga suma comme day mel ni yéen a yéen day mel ni bu woor bu ko wooree ci ñëpp rek gaa ngi gaa gaa ngi woor bi nga war a wooree ndax dañuy yëpp faw yéen da ngay am lu leer ci ne man bu subaa dinaa woo balaa fa jar nga loolu nga yàpp loolu nag gën ci sama rek sama moo wax ne képp koo xam ne dafa aw amul lu ko wóor ci ne wala dana woor yëpp fajar yëpp kooku nee na koo am amul solo dafa mel ni ko lu wóor kon faw da ngay am la leer ci ne dinaa woor suba balaa fa jar nga ñaar ak ñu jëpp ba jëf ci wàcc li nga xam ne mënta ñaar ci koon mooy faw da ngay bàyyi yi nga xam ne moom la naan suñu borom tere muy lekk ak naan bànneer bi yéen nga koy bayee bàyyi mu tax leen ñu fajar xase jot ba ko jar si biir soo loolu nag suñu borom moo ko wax jàppuraan ne da ngeen mën ngeen a nag mën ngeen a nag ba fajar bi jot bu fajar xase jot nag na ngeen wóor ci seen borom bu ñu ñu jot loolu nag nag doon mooy ñaar yi nga xam ne mënta ñaar ci koo faw da ngay nag yéen ci yéen a ñu jot da ngay am na leen ne danaa wax si ko sa ba doole la na leen doole am na ko balaa fajar ak ñaar yi itam na bàyyi yi nga xam ne moom la suñu borom tere mu mel ni koo wax ko lu ci naan yëf yi nga xam ne moom la suñu borom war a naan ci ndax yii fa naan ci ñun yi ci ëpp yëpp mooy defal nangam la lay wax waaye kon ko bàyyi nangam la lay wax mu mel ni bàyyi koo ngeen loolal bàyyi doon bi nga xam ne wuti naan fa la tey te moom bàyyi leen ngeen waaye bu dee yenn fan yi defal lay teg kon loolu moo tax dara ñu ñu yi nga xam ne moom la suñu borom dox ak jëm ko ñu xam ne itam dañ ko war nag tekk bu nag ñàkk nga leen ak ñàkk naan waaye li ñu tekki mooy lépp la suñu borom tere dañ ko war a bàyyi lépp loo xam ne itam suñu borom jigéen na ko ak jaamale ko suñu borom naan rek yeneen tamit sama naan rek sama day wax ne lekk koor bi lépp lekk rek ñàkk rek ak ñàkk naan mu ne koor bi ak na ma ci boo ko defee waruu ko xool jaaxal waruu jëf jëf jaaxal bu fekkee ne itam daa am koo xam ne xëy na wax na la loo xam ne lu loo la dañ li nga war a def mooy dangaa war a def lu neex ci rek ci wala koo xam ne jóg na sa am wala da nga war a da ngay yow jëf lu loo kooku itam ñaar na ñu ñu leen ci leen nga wax wax bu ñaaw wala li nga xam ne xëy na looy lan la ñoo ñu ñu ne dañ leen di topp mooy da nga leen di xamal ne man day dama nekk ci loo xam ne maanaam man damay tere lépp loo xam ne tëgg ak maanaam lu ak lu tëgg mën a mën a jéggale ak lu tëgg loolu koo xam ne bu ñàkk a rëkkee loolu ndax yow tamit sa baax sax dañoo waaye wax ay itam képp koo xam ne bari wu wax wax yi neex yaa ngi woo borom bi waaye ci wax yëpp ara koo xam kaaraate day doon jëf si yëf yi jëm daal dëgg bi jaaraan da nga xam ne yàlla nga mën soxla ci bàyyi gën a bàyyi seen rek nga ak bàyyi gën a lan bàyyi lan yeneen ko ak sax dafa nekk sax dafa xaar ba tey nii am na ñoo xam ne dañuy woo waaye ñu si koo bi amul ci lu ci fi yàgg am na ñoo xam ne seen ñu taxaw lu nag waaye seen naan bi koo bi amul ci lu ñàkk a di wax kenn mu mel ni kon faw day li ngay def maanaam koo bi day am nag bu yàgg ci rek ñàkk nekk ñàkk naan waaye dañ ci boole lépp loo xam ne loo sa borom kër nga bay lépp loo xam ne itam maanaam na nga fexe ba daw sa daw ba doon ci tax loolu nag ndax nga xool ba ñu ko tax su borom bi ci dafa wax ne ndax am na na xam maanaam xool ba lii war a nga ci yéen waaye nag loolu loo xam ne loolu loo xam ne yéen jàpp na ko ma sa war a ko yéen am na ñeneen ñu ko waral ci ñoom waaye nag la ci ñu woon mooy bëgg ngeen na ko jàpp ndax kenn ku ne xam na ne xool da koy def yàlla rek la ci seet waaye da ko ci doon seet keneen mën na mën naa la yow ndax bu la neexee nekk ca kenn du ci xam dara bu la neexee naan ca kenn du ci xam dara kon mën ngaa def leneen tam ca kenn du ci xam dara loolu nag bàyyi yi mu bàyyi bi yàlla dëggu sa yàlla kenn tax naanoon sa yàlla kenn tax defoo yéen ñi jot sa yàlla kenn tax loolu tax loolu tax ñu xam ne kon lii yi muy jàngal mooy ragal yàlla ak lii yàlla fa topp loolu nag daa war a fekk kon ci képp ku woor di gërëm góor góorlu ñu fexe ba di yëg si borom lu dund wax fu nekk ndax loola mooy teg li nga xam ne moom la ko bi jàng yan si maanaam wax bi neex koor lay jàpp li mu
Yo no sé por qué han hecho un gran trabajo para que se pueda volver a la vida.